Assalamualaikum jeur ngeen jëf yeen ñi nga xamni yeen ay baye xel RFM 94.0 la radio futur media benen numéro ci sen sen journal des faits divers ak and ci ak Mamadou Ndoye Bane le grand supporter de Lyon and ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye le patriote ak Aba Nostres le malien noble ma ngi leen ziar bax ñi ngi lay ziar sama waji ñi ngi lay ñaanal jamm diko ñaanal Mohamed Ndiaye diko ñaanal wa rew mi ñepp ñal nañ am jamm ñi deglok ñi deglu wul ak ñi d'accord ak ñi d'accordul ak ñi nek ay patriote niko nekul ak ñepp ñi yal nañ am jamm ñepp am jamm ay film ni suñu gay ndaye yal nañ am jamm luñ song yal nañ ko daan Ndiaye nga may ma def ben cri de cœur bu gat moy suñu mbokk borom xam xam yi nek ci internet bi Facebook bi YouTube bi di wax ci équipe nationale bi xam nañ ni am nañ xam xam mais ngir yalla ak yonent bi dañ leen ko ñaan ma ngi tok ci souf souk ñi ngi leen ni ñaan ngir yalla ku ci am sa xam xam togal sa biir neek su fekke bëgg nga Sénégal nga ñaanal ko mu am ndam mo gën ngay defi vidéo di duggal say numéro téléphone di publicité lool amul jariñ su fekke da nga bëgg Sénégal jël ndam jël say moyen nga def ko ci Sénégal am ndam su fekke bëggo Sénégal da nga ci bëggu xaaliss ngir yalla rek dañ leen ko ñaan dimbali leen ñu ngir yalla dañ ko ñaan rek ku yor sa vidéo ak say wax ngir yalla rek nga dimbali ñu quoi mais xana ñom ku ci ne ci ñom di nga sañ baña laaj waye nga ni buñ défé temps buñ défé sarax soow mba ñu genn ay ndox mën nañu indi ndam ni lool kay ñu dimbali ci wax ji c'est ça nañ ñu dimbali ku bëgg Sénégal fa nga tok ñaanalal Sénégal mu am ndam su féké li ngay wax mën nga ko nañ ñu dimbali sonal nañ ñu trop OK ban dañu sonal quoi acceptel ñep acceptel nañ la ce cri de cœur gi ok Ndiaye ma ngi lay ziar xol neexul nak bay mu nga moyto ma yow so nank lay def de man day li ma teyel man xamna li ma teyel la nank lay def Ndiaye ma ngi lay ziar mo la ngabal ngay delo ziar bu rewer Ababakar ma ngi nuyu Ndoye Bane nuyu wa Sénégal gi yep nuyu sama mbokk yi nga xamne tay ji dañu xey nek ci magalu Serigne Abdul Ahad Mbacke radiyallahu ta'ala ñu ni ziar bu baax xel mi yépp nga fa sakku ñaan ñom ña fay dem yalla na leen yalla yobbu ñu yegg ci jamm ak salam amin nek fa ci jamm jugge fa ci jamm amin te fasale ñu amin xeyna jëm ju tew fa waye xel mi yépp ma nga fa amin lol dal la ne won nako commencé Ndoye Bane wax na lu am solo amin gis nga ma mën bu ko nit waxe rek mënu ya mën nañ la wara wax très bien Aliou Cissé meilleur équipe nationale bu Sénégal bala muy judd yalla bind na fi gaynde yi di yam ci kan bi dañuy jël coupe bi en 2019 bi duñ ko jël yalla bind na kuñ koy kuñuy gagné yalla bind na donc ko taxaw nan la bo défé li wala bo waxé li ba bo défé li dessé gëm yalla tax nga koy gëm deug la dañu bayyi boy ñu football ñu and dolel len lool mu ko né sañ nga ko sañ nga taxaw di dolel sa équipe nationale diko gëm parce que waaw goor taxul goor do nat benen goor mais mën na yo goor deug la très bien ki ñu jappalel non mais ay maamu nak bo defé li ak bo defé sul ma sét sé gi bu doon lolo bu doon buyuma bu doon ay saraxé ki ay pétawa ki ay néna ki nak croisé du dem final mo sét sé ay nak ak yoy bu doon moy tax nit dem croisé du dem final coupe du monde mos nga dégg 7-4 croat amna ki 7-4 bu mag la croisé le deug kon ay saraxu gurok ay saraxu so bu doon yobbu nit kon croisé du yegg final ki président CAF nu mu tuddu Amad buñu ko saraxé won sax lutax yalla dogal dox lu yalla dogalul am buñu jëlone président CAF Amad saraxé ko sax dutax am lu yalla dogal sax safan ba am nañu noppalu ajaban ki mom abula def mom yalla ñu yalla may jam bañ am ndam ki dañ ko fekk ci place am nax ko jël téléphoneam yobbu ko te kiko yobbu wayam la japp na ni way kum wolu la jël téléphoneam waw télé delu nim ko naxé deglu mo dafa am ben way bu ma escroquer daf ma ne ki la tuddu Lamine Sen la tuddu en faisant que mom gendarme la chonk la nek te mom nekul chonk dama ko jox daf ma ne na indi telephone bi suma ko indi ma defal na ci ben affaire bo xamantene dina ki kuko jël din ko meuna localiser facilement fek ma may taxaw à côté sama place su ñewal sax mako don jappelé pour mu garer autam mom da la ñew sa place bi fréquent don ñew yoro na numéro téléphone bi don waxtan sax ci WhatsApp légi nak buñu bumu démé mu néma bumu dégg nek fi di jaay client fekk mom tan auto bi dem heureusement man jël na numéro matricule bi DK 38 88 BB numéro téléphone sax yorna ko yorna ay photom yorna lépp lay mo numu démé bumu jël téléphone dem ak mom
waji dama ko xam dañu xamanté ni bu fa né mune ma gendarme la légui nako jox téléphone bi mu défal ma ci ben affaire bo xamanté dañ koy localiser genre localiser et que ko sacc facilement dañ koy retrouver lol tax ma jox ko téléphone mu ngi don jox téléphone mu ngi won ci biir auto bi après may nek fi di jaay ay client dékété mom taal auto bi dem la ban secteur la ki ki sandagala en face centre commercial djilimbay sandaga wa d'accord légui mom après bimu dire téléphone ba dem est-ce que wo nga ko est-ce que dégg ngeen wala est-ce que yow def nga démarche ba xamni mom du gendarme waaw wona ko bumu ko wowe mune ma debu difa nek boru kolaban nako wowat après bumu ko wowate mo xamni man la nangul djel légui nak mako may wo sama téléphone comme yorna téléphone bi may wo ci sama numéro bi yoy lepp nangul djel non la fa démé d'accord légui est-ce que dem nga vérifier au numéro tionk wax dem na tionk mo won len photo bi ñu ne ki xamuñu ko xamuñu ko fude même gendarme lu de gendarme après fofu la jaar dem brigade de recherche féné koloban ma dem fa joxé ki numéroam ak matricule auto bi bima wax yépp gaay nañ ma dinañ ko ki dinañ ko enquête nañ yobbu matricule bi service de mine ñu xol ban ki mo ci nek ban identification mo ci nek d'accord légui raay da nga bëggo mu indi téléphone lool kessé la bëgg na ma indi sama téléphone sama bagage yépp mu ngi sama téléphone mu ngi wona ko ba légui téléphone numéroam day sonné du jël ki mom dafa saggan wala dafa am ko luté gu ëpp wala num démé non anjay da ko wolu won rek da ko wolu won rek dañ ni gaay dañu ga wolu nit trop waye ku ci ñam bala nga joxe dara ce ki ding ko xala mais kuy ay ku dara ay ku jël téléphone jambur yob ko ci xel du dal fune ñu la fay wër ngay bay yoon bi mënoto fe jaar yoon bi lay mëna jaar ni tamit nit ci aduna dara jaruko ah ni non de wajana mo def attention rek waw dum xamna ni ki ko def li sax mom ñom ñaar xamanté dañu fa lay don garé auto bañu min ko mu def ko lim koy def non buñ xamanté won kay dina xam fu ngoy fekk dafa japp na xam nako téwana waay waji day garé ci buntu place am tout temps di légui mën ko gendarme la sax xamna ki suñ ko jappé ba gendarme yi japp ko bayiko day hein mais man ban fogon na ni problème ba nga fi indi won ci yef yi ay problème ben patu dal beek yoy dafa jeex ndake problème bi day soko commencé cheikh kayere ci gelam ba gel bi ci bopam gel ko nen ko jigen kiñ bindon ci dal ba kiñ ñu bind cheikh kayere fi wa bind ko jigen ko fof ben dal ba ties ba ci dess kiñ xamul fu mu ne wa ba ne ties bañ sanni ties dal fornañ ko ba ci dess xamuñu fuñ ne ndaw sa da febar ndaw señ bind ci dal ba wa manam copine cheikh kayere wa gelam bi moy wax ni deglu ko man may copine cheikh kayere bi nga xamanteni mom mo nek dakar parce que man ma do genn cheikh kayere te cheikh ni genn mais ties la dekk mais and ak mom di nek ak mom bamay nek ak mom cheikh kayere commencé djek commencé changer di ma torturé comme genre di ma def yo xam di ma melni kuma mom bamay and ak man mo wo gelam bi nek ties sama kanam pour ñom ñaan ñu bayanté ba ñom ñaan ñu bayanté bamay and ak man jël temps jox mako bamay nek ak mom légui bama nek ak mom cheikh kayere mom ngeen di dégg touram bi mu changer ba mu changer maneko cheikh tan changer nga dé mune ma man dal xoma lan la xam nga wax ba gennat ci dama lay sétlu rek suma waxé rek mune ma dama lay sétlu nak bala ma la tak fa lék ma sétlu la ba kër ak ben jour dimanche da xoma samedi non du samedi sax vendredi ma séti ko buma ko séti djé ma xulo mom xulo bu tang bamu andi ma ñibisi bama ma neko dama ñib bamu andi ma ñibisi bama ñibisé ma ñew tok ma ñew tok ba ca landé ma ba sama xol bi commencé metti ma am problème ma sama xol bi di metti bay batré bay deb ba ci ginnaw ma wo ben marabu ñu ma wo ko bama ko woyé mu expliquer ma lim leen tégal ñom ma wo cheikh ne ko téñu jukki suñu bok parce que ñoo ngi am problème fani yépp té bëgg nga ma bëgg na la té bang may bëgg waxu tak sax nga doon wax ci sama digënté ak yaw bañu commencé def ménage yu bari ma ak mom mom cheikh bama ko envoyé affaire bi mom bu dem mané ko demal nga xolu sa bop bu mu xéss mu dem xolli bopam xolli bop mu wo ma téléphone ñu ma xolu na mais li nga wax mom lañ ma wax mané ko ah kon nañ jox ci suñu bop non bama affaire bi daniel ma mu commencé feba ma feba
ba suñu wa keur tit ñima nekkal Dakar sama magu yaay tit bay lox ba ñu ne nañ ma yobbu hôpital fetu suba bi la ma jëk daanal ma ci mom ñu ne nañ ma yobbu hôpital ba ñu démé hôpital ñu perfuser ma ci sansi am ben way ma doon perfuser mu ne ki liko dal du fièvre hôpital yobbu len ko ci marabu sama cousine nga ni tok dama baye ma xel yobbu len ko ci marabu bañ ma yobbe ci marabu bi ñu ko yobbu ci marabu bobu yobugu ma ci marabu ñu perfuser mu ma ñibiss bañ bindama ay garab cheikh bi sama cousine bi fay lepp ci guddigi mu daane lan ma comme ni ma daane may lox mo cheikh ñew fi buñ fi ñewé ñu yobbu ma ci ben marabu bi ne len na baye du ko timis ak ay ngolor ak yoy parce que lima dugg gelaw seytane la ak buma nit doon def lu bon heure bi lama koy def te ni sanena ma lu bon ma ngi appart batay sama xol bi day metti batay nax pat dal benen bi xawma ba xam sama tour nga ci wala sama tour neeku ci parce que ñaari pat dal la serigne bi wax ta fale ke pat dal bobu non xeyna buñ ko gisul xeyna mën na nek sama problème sama febar bima febar batay jini nax ma ngi ni batay weruma té kuma mëna dimbali tamé ki fièvre bi nga xamanténi mom la fièvre parce que xawma benen porte dal bi ba xam sama touré nga ci parce xamna né sama tour mo ngi ci xamna né sama tour mo ngi ci pour ñeen dimbali mo mu feñ ak tamé kuma mëna ñaan ak pour mu juk ci fièvre bi ni mu juk delu wat ci sama activité ba paré nak di lancer sama moromu jigéen di leen wax ñu def très attention di wax yenn xaré goor yi nga xamanteni ni ñoomit budé nit lañ té dina dañu and ak seen morom xarit di leen jalousé ak di leen def yo xamanteni pas normal du tout man ma ngi Dakar instant yi ni cheikh benen gel bi ñuy wax naan mom la doon sété ties mom mo ngi ties té koku la doon gënal avant man té koku nonu dëkk ties mom mo def li mu dal bi koku dëkk ties mom momako def ki dëkk ties mom momako def té mang koy ñaan ngir yalla ak yonenti bi budé goor bu la takul mom motax ngay def li ni man dé budé ma ngi bëgg nak mu dégg ma man dina ko bayé cheikh parce que goor jaru li khalas ñene dina ko bayé cheikh doone wat non lool mom da wax rek ay waxu non loolu xamna dafa waxu ku ne ci ay troftor rek mais bu wajona bayé cheikh du ko wax fi non mais mën nako bay han ya xaar nga lolou ndjay par contre luma andul moy lumune gor jarul li bu tax ma gene lenen toxe li ndjay damay gene lenen de melna mom neena mu paré na pour baye ndaw sek cheikh waay biñu paré pa paré biñu poussaté waxtani da am lenen luma wax xalé bu jigen deglu señ bi man suma sañon man ma andat ak cheikh ma sañon man ma andat ak cheikh mën wax bëgg nako té yaakar naani tamit momi tamit bëgg na ma parce que lool la ma won khalas yaay bu len nexé ngeen tagodé yaguma ci mbeugël dé wayé am tout luma ci xam jigen bu bëgg ndjay bu waxé rek nga dégg ko lo jangat fi da bëgg cheikh kuy bayégul cheikh dafa ne ci ay trof té bëggat na jiraat santém mais bo ubbé xolam bi fekk ci cheikh bu fekkenté né xalé bu jigen bi da ko liggé ba dem and ak cheikh ban yang may deg waaw ma lay deg bu wax bu fekke xale bu jigen bi da ko liggey ba dem and ak cheikh na xam mom xale bu jigen bi ne bu ko dal maye cheikh kawasa koy xagn cheikh ah nga deug de doxala est-ce que goor jar nako ah goor de lopp li sax mi goor de bo dévaloriser sa bop xawma ñun luñuy wax dedet goor de lopp li jar nako c'est que problème gis nga ban goor jar na lopp li goor jaruko jigen jaruko mais mom na faju ba wër wa dem waj bopam te dema jalat cheikham mité ko sino bu ñaké cheikh fièvre bi dina gëna metti ci mom non man dama yakarna mom mi mo fièvre bopam mom bu amaté cheikh rek wër mom mi mo fièvre bopam ké nak kañ koy jign nak non ké mom day baye cheikh mom lutax bu déggé li ki wax dina baye cheikh mbeugël da jarlu ko upp est ce que mbeugël ci mi kayam baxna dé mais cheikh aussi bu duggé ci digënté bi du noppalu dé Cheikh na wa Cheikh mu leen wo ñom ñaar ba leen ñom ñaar non mu leen yew dedet day compliqué ñaar ñu duggagul di fantasiro nga bëgg leena boole yew na Cheikh roccé ko dem fu mu mëna amé jamm wa bu ko défé dina dimbalé ndaw si dina dimbalé kenen ki
Cheikh Dal mais fi mom ab and munu fe am mais ndjay anduma ak yow lutax Cheikh bu roccé ko ci li da nga xam ci lan lay yemi wa mais bo baba mu don lenen mais Cheikh na len wo ñom ñaar comme ciol yegg na fi mu waxtaan ak ñom nenen bay len li ngeen jappone yépp te ngeen ñew ñu antéal rek tax man day waxuma ak Cheikh yaayu Cheikh lay waxal bo sétane man waxuma ak yaayu Cheikh Cheikh lay waxal te xolal ñom ñaari xalé yi ñaari xalé yi jigen neen dem togi sen poj yaayi dal yaayu Cheikh wala ko Cheikh lay waxal ku ci liggey ngeen ni sa gane ba sen dom duggu ci digeunte bi xam nga lu ci top fuñu len koy soulal wa dañ koy ray mais kan moko ci ray xawma de mais li nga wax sank ne nga jigen bu beug bu beugé beug na wala donc nak moy len di yobbu bañuy def lo xamne ci reccu lay muccu amul fi ben xalé bu jigen bu ñe mo talon jëkëram Maris est ce que reccu ko tay reccu nako kay wa jeexna mbeugé lako yobbe na xalé jigen ngir jamm ñom ñepp na Cheikh Ahmad gu tolno roccé ko té benn mag nénama ciow yi jaruko ndax ku mujjé juddu gëna rafet est ce que Cheikh jar nako ah lool nak day ban mënuma ci tont ñu laaj leen ko ñom ñaar Babacar Fall moy def bruit yoyu non en tout cas waaw en tout cas man dama fogg ni nit ki bo gisé ki nga xamni mom da nga ni mom nga bëgg da ngeen war di nekk ci jamm di kaf di ré mais boudé boko gisé day metti ci yow wala mulay jaral yenn yo xamni meun na ñak vraiment ci bëgg rek ak li fi ne ci ay goor Babacar avant muy takk jabar tok na espace résidence feulé Maris ay wa ci non immeuble orange Babacar immeuble mais yow ki mais ki amna soxna bam ay bo dé dama avant muy takk jabar man kay lima wax ni luma sédel gi nga Babacar Fall amna soxna yu fiir yo xamni mako mom boot amna soxna yu fiir yo xamni Ousseynou Diakhaté Satan boy sax ak Ousseynou Ndjay yorom mangara ñoñu toj nen espace résidence man dina dem sax est ce que amul ay gono yu fay taxawal yu ñuro ñom man limay wax dama ko dundu mako dundu ñom mako dundu ak ñom ay ba amul ay gono parce que amna boy bon forum bu ñuro ak yorom mangara espace résidence gi ay ban ba baxna chet leg nit dam la est ce que daw fu ñu sax nga taxaw mune la dama la soxla nga ñew mune la de len baye ban moy wax buñ ko baye moy wax li lay jur man deug na lay wax man Maris ben yon la fa mësu dugg tay jang la fa demon kon yi ngay wax ni man dama ko xamul espace résidence toj na de jamono AVFM la waaw man bama ñewé AVFM bëgg fa liggé xam nga lo maam les wax demal jangi waaw lo ba ngay dugg malo ubil ba ngay jour bob ba nga fa dugg sé man malo ubil buntu bi ban classe ngay def mo wax koko ban it ki ngay def mo wax koko mune mo continuer nga dem jangi machallah li ci kanam rawti bo demal nga jangi lajal yoro mangara kon xam nga man lo mo beug jign AVFM da nga yok wax rek yoro mangara bam fi beugona def revue de presse sabar yoy taxuran yoy non mam les def demi tour ñew keur ga dakk ko ci sase mu ko jangaluma le li sesti ki limu dundu waaw ay ban ki limu dundu aba so amé yaay ju ndaw so doy xalé nga dem jek xalé am dom jo xam dafa am 18 ans 20 ans té amo jëkkeur soy wut ay so amé copain damay pour ne pas dire far del xol noy do xalé diko neub so dom ji xamné so dom ji mag la lo def xam nako mais ki da doon dund ak yaayam limi dund fi melni yaayama ko tek wi am nga di dox bu ubi sa ab nek fek sa yaay nako sudul nonu ak keneen sa yaay dila yoni ci ay chamagnam ya dila jabaro yoy la ndaw si dund so len beugé nak ngeen deglu ko légui o bien ngeen baye bañ gañé ba paré suba ñu deglu ko nañ voté ñu and pour ñu deglu ko légui Samba Abidjan ñu and pour ñu deglu ko suba wala ngeen deglu ci ben minute 2 contre 1 lol day compliqué ñam da yak ci bu neex ban da ngay lek ba sou rek juk dem a surtout li mu ci wax ni sax boko commencer da ngay bëgg mu yegg te li mu wax ndaw ci limi bëgg wax ñi ko dundu bari na nak ñi koy xalé yi jigeen yi ko nekk di dundu so deb jek sey ba tass am ñaari dom yo xamne mat nañu am jëkkeur yow nga am ngay ami far xalé bu jigeen nga 30 ans nga am ko am 30 ans warna mëna am dom 15 ans ko am 35 ans warna am dom bu am 18 ans nga nekk ci biir kër gi dekk ak sa dom bu jigeen bobu ngay enterrer ay far sa dom bu jigen bi di tek beut nga ko yoni ci ñom aba ak ñom jaay sa dom ji jigen ji jekel